ki mooy kan fan la jóge fu mu bokk. Bété bande annonce épisode 35 gannaaw bi mu leen nuyoo jaajëfal leen ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekk abonné ko bës cloche de notification bi aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi jaajëfal lu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp 3STV. gars yi yéen ñiy seetaan te du ngeen abonné jàpp leen ci ngeen abonné waaye yéen ñiy seetaan tamit te du ngeen aimé jàpp leen da leen aimé gars yi da leen aimé rek ngeen ñu mën a doole da leen ko defaay en tout cas képp ku seetaan te abonné ba pare aimé vidéo bi yal na yàlla nangu sa koor de amiin yaa rabbi. bëggante tey marié wu tey problème tey loolu moo nekk ci diggante ki nga xam ne moom moo nekk Abi ak jëkkëram jii di papaay Maam Koddu père bi nag Abi lim la war a wax dafa bëri de te waxut la ko yow sa mère Ami moom moo kii moo nekk papaam ba pare moom mère bi jurut ki nga xam ne moo nekk Maam Koddu aussi problème yëpp ñoo dalandoor ci kawam seen mariage bi moo yee am cet de moo yee coow dugg ci de Abi daal dawa histoire Abi daal histoire moom bëgg nit ñi di làqatu yow da nga ñëw fekk fi mu nekk nga luqati ko daal di dëkk ak moom yow Abi moo taxit affaire yi mu ngi commencé soof de en tout cas li nga def nii daal ñaaw na si sa xarit parce que ki nga xam ne moom moo nekk Maam Koddu lum bon sa xarit la sa doomu ndey la yii ba nga cee dugg waroon nga ko sóoraale bu baax a baax waaye tamit li la ciy dugal yëpp moom mooy mbëggeel moom daal kenn xamul lu mu doon toujours rek moom mooy am dëgg daal li doy na waar de du yëfi nit du yëfi jinne du yëfi malaayka mbëggeel yëfu lan la wax leen mbëggeel yëfu lan la waaye ci commentaire yi di yëfu nit ba looloo waral ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam nee na moom du bàyyi Xeusa benn yoon muy dem ba pare moom muy toog ci kër gi gannaaw bi nga xam ne Père Ndiaga Xeusa affronté na ko daal di wax ak moom wax ko ay baatu dëgg xamal ko carrément que ni sama jabar nag gannaaw bi nga xam ne may ngeen ma ko li ma bëgg moom mooy ngeen génn sama diggante ak moom ma daal di ko jël yóbbu fi nga xam ne fu laa ko war a yóbbu gannaaw loolu Père Ndiaga xamal Xeusa ne ko yow yaay dem waaye ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam du dem benn yoon Père Ndiaga nag li ma leen waxoon rek mooy nab gi nga xam ne nab na ko ci Juma Caam maanaam ni nga xam ne mel na ko ci Juma Caam nii bis ci defut attention bis bu Juma Caam tourné contre attaque bu boobaa mbir mi dina métti ci moom looloo waral ba mbëggeel toujours wax naa leen ne moom mooy gagné toujours kii di Juma Caam nag moom gannaaw bi nga xam ne Xeusa waxtaan na ak Père Ndiaga lànk taxaw fi mu taxaw dëgëral wax Xeusa ne ko bu dem dee am yow yaa dee dem waaye de waxoon naa leen de mbëggeel yi bokkuñ de mbëggeelu maam mbëggeelu ku la yar mbëggeelu say waajur ak mbëggeelu ki ngay bëgganteel mbëggeel yëpp bokkuñ te mbëggeelu ki ngay bëgganteel nag toujours moom mooy gën di féetee kaw parce que moom dafa bëri doole ba looloo waral Juma Caam moom nee na du toog ci kër gi benn yoon comme Xeusa day génn ndax Xeusa da ko soutenir taxawu ko guddeeg bëccëg suba ak ngoon ba pare bi mu amee problème ci kër ki nga xam ne moom moo nekk Issa Ndiaye moom mii di Xeusa rek moom la gisoon mu taxawu ko carrément que ni moom féete ko gannaaw féete ko kanam féete ko fépp ba looloo waral moom mii di Juma Caam tey gii nii Xeusa problème yi nga xam ne mu ngi ko bëgg a dund nii mu ne du ko ci bàyyi benn yoon mu wét parce que bàyyi ko ci woon mu wét moom bi mu ci nekk gore waay gore de am na solo de mais Père Ndiaga mi décision bi mu jël nag ragal naa mu dellu ci gannaaw xam naa ne dina mujj jënde glace de parce que mbir mi fi mu toll nii ëpp na ko loxo de waaw Juma Caam mii ma gis nii perewut sax pour déglu Père Ndiaga moom daal Xeusa rek lay topp bu ko Xeusa gauche mu ne ko gauche bu ko na droite mu ne ko droite bu ko na xonq na mu ne ko cuy bu ko na weex mu ne ko fur bu ko na ñuul na mu ne ko kuk waaw lii la de kilifa nag kenn du ko wax defaraatal sa toogaay mais Père Ndiaga mi ku war a xool ni muy doxalee la ak digganteem ak Juma Caam donte la mbëggeel mu ngi fa ak lim ko bëgg da ko war a bàyyi nag mu dund li nga xam ne moom moo nekk bonheuram yàgg naa leen ko wax kon nag tey il est le temps ki nga xam ne nag moo nekk Juma Caam jël ay responsabilité moom it dund li nga xam ne moom moo nekk bonheuram Xeusa nag ni nga bëgg génnee dina métti de parce que Père Ndiaga mi ak ni mel si Juma Caam nag lii nañ ko waxtaanee Xeusa lii moom foog ngeen waxtaanee ko moom gannaaw bi mu fayee te fayuñ ko mu dem bu bagaasam dem kër bàjjanam jagat-jagate yi yóbbu ko kër papaam bàjjanam moom nag daal dina ñëw jàkkaarloo ak bàjjani xale yi yaay Papa Seck daal di waxtaan ak moom xamal ko ne ko nag dama dégg ñu ne da ngaa def coalition ànd xeex Xeusa yaay Papa Seck ne ko mukk du ma ci dal lii mosuma ko def te du ma ko mos a def te loolu mooy dëgg sax mosu ko def te du ko mos a def Xeusa kay seen doom ji moom moo yor réewande boppam rek moom moo yor jikko boo xam ne kenn xamu en tout cas man li ma koy wax mooy Xeusa na bàyyi lépp lu mu nekk mu ñëw dellu ci sëyam loolu daal moo gën ci moom parce que leneen lu mu def lu dul lool rek mi ngi tardel boppam ki nga xam ne nag moom moo nekk Ami Mbaye
te Ami Mbaye dafa mel ni dafa pere ci bàjjan de Ami Mbaye mere na bàjjan de waaw Ami Mbaye daal fi mu nekkoon démb ba tey moom buusut fa 0 centimètre naka la jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye daal di ko wax carrément que ne naka nga def daal man bëri ci sama papa ba ñëw si daal sa néegu say man daal loolu jaaxal nga ma wala da ngeen doon def mois au moyen ba nga géñe ko en tout cas doy na waar Ami Mbaye toujours rek li ma lay wax rek mooy mbëggeel daal toujours moo am solo mbëggeel daal toujours moom mooy gagné waaw yëgoo li xaw nag parce que li nga rate yow dafa bëri waaw xam naa ne yaa ngi toppoon sa xewli sa turandoor bi topp bu mbaayee xumbaay xam nga nekk ci yooyu noonu ba li xew sa gannaaw ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye décision bi nga xam ne jëloon na ko ba nga waxtaan coo ak moom mënu delloo ak Papa Seck décision boobu tegaat na ko ci suuf bu yàgg ndax papa ji waxtaan na ak moom mais toujours tamit moom mooy dox foofu noonu mais Ami Mbaye mi ba tey moom dafa mere ki nga xam ne moom moo nekk bàjjan ndax jëf ji nga xam ne ñu ngi koy jëf Oumy Mbaye neexut ci xol Oumy Mbaye saa bu ñu amee problème dem jëli ko bu problème bi réglé ñu bëgg ko bàyyi noonu loolu nag désormais dafay jeex te Oumy Mbaye mi sax loolu jeex na tàkk ci moom ndax Papa Seck décision bi mu jël nii ragal naa lépp lu mën a xewati moom dina ko affronter bu baax a baax waaye pas jël Oumy Mbaye di ko faje mer bu pere loolu passe boobu moom nañ ko dañuy jàll ci leneen waaw Nogay mi moom kañ la war a am jàmm ci biir néegu sëyam Nogay mi fi mu mujj moom it du neex de ndax ki nga xam ne moom moo nekk Fatim Thiam daal dafa mel ni ko teg bët Nogay Fatim Thiam comme si dafay wujjee ak Nogay daal lii tamit yéeme na de métti na de Fatim Thiam boo gisul Nogay daal koo xam ne da nga ko daan gis chaque jour nga xëy gisoo ko nga yéeg dugg ba néegam nag wax dëgg fa yàlla war nga ko laaj lan moo ko dal mais laajoo ko sax lan moo ko dal gisoo ko soo ba léegi moom mu wax la carrément que ni moom dafa xaw a grippe daal moom moo ko dal maanaam dafa feebar moo tax ba léegi mu tëdd mëntu génn ndax nga koy attaqué naan ko kon dañu waroon toog fii ba añ jot duñ añ yow xooloo situation bi mu la wax xooloo wér gi yaramam waaye daal yow li nga taal moom mooy situation kër gi Fatim Thiam nag bala nga naan naam ne fa de xam naa ne daal moom fi mu mujj ak Nogay mii du neex alkaali moom it bu jël décision ci digganteem ak Nogay mi en tout cas gisuma ko mbaaw de ndax Nogay mi bis bu ko rëccee dina xam ne jabar baax rëcc na ko de te Fatim Thiam mi xamut fu muy taxaw moom daal dafa ngi toujours rek mi ngi kulaas Nogay toujours rek mi ngi bëgg di def li nga xam ne moom moo nekk jéem a buntu xataal Nogay waaye gis nga bis bu ñu Nogay na cokket ba génn fii Fatim Thiam di nga ko rëccu de maa la wax loolu de xam naa ne daal commentaire am na sax luñ seetlu Nogay mi ma gis nii Nogay mi temps yi nga xam ne jëmm ji num sensé nii Nogay mi dafa mel ni daa dëgg bal bi de waaw daa mel ne alkaal def na ko fa de loolu may kii de bis boo leen xëyee daal dégg ñu ne Nogay daal biir na wala ëmb na bu leen bett de lii moom maa leen ko wax moom gannaaw bi moo ko mu ndaw waxtaanee ak moom mii di Amina mu bañ papa ji waxtaan ak moom ba convaincre ka moom mii di Amina nag dem na ci ki nga xam ne moom moo nekk monsieur Sow Amadou Sow daal di waxtaan ak moom pour convaincre ko pour Amadou Sow daal di retirer li nga xam ne moom moo nekk plainte bi waxoon naa leen ne leen Sénégal lenn rek moo ko yàq mooy nit buy def day def li muy def ba pare nit buy def du xool li muy def waaye day def li muy def ba pare ba leneen fekk ko ci nit ñi wëlbatiku di ko defal intervention ba looloo waral Amadou Sow moom mi xalaatut benn yoon pour retirer li nga xam ne moom moo nekk plainte bi Amadou nag foog nga wàññi sa loxo de kon Mame Dior dañ ko mujjee defere nii ba jàllale ko mais Makhoudia Tall mi tamit est-ce que nit la Makhoudia Tall mi information yi nga xam ne mu ngi koy joxe ni ak ni muy joxe information ki nga xam ne moom moo nekk Oumou Khayri Makhoudia Tall de lii bis bu ko bàyyiwul bis bu Oumou Khayri dee ci loxoom boobu leen bett de parce que Makhoudia Tall mi ni muy joxe information Oumou Khayri daal man d'accord ma ci benn yoon la fois passée da nga ñëw ne ko Mame Dior moom moo jël ki nga xam ne moom moo nekk Badara moom mu daal di tiit jaxasoo daanu ba matu dikkal ko mu doxee fa am doom tey gi nga ñëwaat joxaat ko information bi bam amul sax loo ci laax-laaxal wala loo ci déng-déngal wala sax nga bàyyi ko mu yëgee ko feneen mais ñëw rek boobu dóor ko information bi ni taj waa Oumou Khayri ki nga xam ne moom moo nekk Mame Dior daal moom jàlle nañ ko daal yoon woolu na ko bañ mujj ko jàlle ko jëlee nañ ko garab yi ba jàlle ko daal information yi tamit naka la ko Makhoudia Tall mën a joxe ki nga xam ne moom moo nekk Oumou Khayri nañ wax dëgg Makhoudia Tall te Makhoudia Tall sax moom information yow ni ngay joxe information yi lii nga baal ma mais lii jigéen ñi ñoo ko daan def de wala boog soit jantal waay Makhoudia Tall information dafa am noo koy joxe waay loolu kenn gënu lu ko xam nag mais te ko ci temps waay maa ngi leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak 3STV maa ngi lay demande nga abonné aimé vidéo bi may ay kër ci commentaire yi merci beaucoup ba beneen yoon